dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge location kër ñoo lay gunge waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor am nañu it service sous transfert d'argent assurance de véhicule toute branche suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18 suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعده نبي الأمي مصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بالإحسان إلا يوم الدين mbokki jullit yi mbokk internet yi Touba Mbella TV ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp comme ni ngeen ñuy baaxoo di toppee ak di ñu baaxoo di seetaan ak di ñu safoog di ñu béggee ci seen télé bu màgg bii nga xamante ni leerug murit dong la leerug àdduna dong la kërug diine yëpp a ciy gis seen bopp te saa yu tàkkee rek ñëpp ñëw daal di ñëw seetaan ci ko ndax mooy télé bi dëgg bi ñu dikk ak yéen tey nag ci seen ajjuma bis bi mën nañ ko tuddee xutba bis bi nar cee waxtaane waat tomb boo xamante ni bu am solo la tomb boo xamante ni daa taxaw ci taxawaayu jamono tomb boo xamante ni dañ koo laaj actuellement te nit ñëpp taxawoon ñenn ñi sax dem ba yëkkati téléphone di woote naan lu tax déggagul leen ci ñenn ñi sax dem bay envoyé message lu tax déggagul leen ci fenn fu ne doomu aadama jóge fa ñii di laajte ñii bëgg a xam ñii bëgg a leerlu te jamono boobu nag ex ngir ñu mën koo waxtaanee mooy lan mooy jigéen ban valeur la war a am ci société jigéen ban place la war a occuper ci jamono ak jigéen naka lañ ko jàmmee woon jamono jigéen jamono bu njëkk mu tuddewoon ko jamonoy jaahiliya avant yonte bi alayhi salaatu wasalaam di dikk dañ leen a doyadaloon dañ leen a tegoon ak tumuraanke gu metti tegoon leen ci coono demoon ba jàppe leen sax ay bàyyi ma arab yi defoon lu mel ni saaru mbalka jëloon jigéen ñu bari dugal leen ca loolu leen daan doyee luy soo demee ci baar bi ba màndi ñëw jàpp ci kenn dem def ci lu la neex ñëw indiwaat ko jigéen demoon amutoon benn pàcc amul benn place ci société bi demoon ba ne jigéen ka su deewee su borom këram faatoo day bokk ci li ni dond alal la woon dañ koy dond waaye moom daanul dond su nekkee ci kër gi baayam faatu moom du am ci cër bi nga xamante ni sax dañ ko ciy jox loolu xel nangu ko woon kon jigéen amoon na ak tumuranke gu metti demoon ba nga xamante ni ku jur doom ju jigéen sax yàkkamti bi nga daan yàkkamti mooy suñ la ko waxee naka ngay def ba mu génn say loxo Omar ibnu Xataab nette lu ñu ci benn histoire toog ak jamono yonte bi alayhi salaatu wasalaam ba mu yàgg rek mu yëngal bopp bi yonte bi alayhi salaatu wasalaam ni ko loo yëngal sa bopp mu ne li ma gën a metti ci sama jamonoy jaahiliya mooy bi ma annoncé ni ma am naa doom ju jigéen ma yëg ko sama xol bi metti lool ni jamono jooj suñ la ko waxee sooy génn ci marché bi sax da ngay muuru ngir bañ nit ñi gis la naan diw de doom ju jigéen la am nee na bi ma ñëwee bëggoon koo rey ñu ne ma du ci dal ma bàyyi ba mu màgg tuuti man a yaayam dama ko bëgg a yóbbu ci mbokkam yi mu siyaare ji leen ma jël lo jàpp ko jàpp ci loxoom ñu dem ba ci digg àll bi fekk ni gas naa Omar nee na diiran bi may gas suuf si di bari lu suuf si tax sama sikkin rek doomam ju jigéen ji moo ko koy faxasal nee na ba mu pare ma jàpp rek sànni ci kàmb gi di suul muy yuuxu
di suul muy yuuxu di suul muy yuuxu ba déggatuma baatam. Omar da ko wax yonent bi alayhi salaatu salaam yëngal bopp bi ni ko waat naa ne Omar su doon jamono jile soo deewee kenn mënu laa tee dem sawara. allahu akbar. te loolu la jigéen doon jariñ ci société jamono jooja ko ci am doom ji jigéen yàkkamti rek pour ray ko su dee soxna su jigéen la doyoo ko dara lu dul saa yoo demee ba bëgg loo xamante ni maanaam bànneex la rek nga àgg ak moom waaye amutoon dara lu mu doon occupé ci société bi ci dara waaye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikk yàlla indil ko nag yeneen réforme yu bees ci jamono ak naka la jigéen war a taxawee ci société. moo tax gis nga yàlla gore waaye yoo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moom may indépendance jigéen su naan droit de la femme yonent bi moo ko njëkk a teg mook boroomam tabaraka wa taala. alquran ba alquran daj doo ci dégg sóoratu rijaal waaye di nga ci dégg sóoratu nisa ñaari yoon ak sóoratu Maryam ma nga xamante ni mooy yaayu Isa ibn Maryam. kon jigéen am na fu place bu rëy bu ko lislaam jox. nga dégg ci alquran fa yàlla ne innal muslimina ni innal muslimaati wal muminina wal muminaati wal qaanitina wal qaanitaati wal saadiqina wal saadiqaati fu mu tuddee góor tudd na fa jigéen ci mboolem jaamu yàlla. moo tax amoon ku génn ci ñoom ku mag ñaan ko ar-Rabihatul Hadawi guddi gi daan naafile téeméeri rakka ba nit ñi mujjoon yéemu ci moom ni ko téeméeri rakka yi pour lan la pour bëgg aljana la pour lan la mun leen wallaahi du bëgg aljana du ragal sawara waaye dama bëgg ëllëg yawmal xiyaam su yonent yëpp taxawee yonent bi alayhi salaatu wasalaam siggi ci kanamu yonent yi ni leen ndax yéen yonent yi mën ngeen a génn benn jigéen ci yéen bu mel ne Rabihatul Hadawi guddi gu jot téeméeri rakka lay la naafile mu ne loolu ndam la ci man ndam la ci umma islam yi ndam la ci waa kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam waaye ndam la ci Muhammad ndax génnu jigéen googu lay génnee. kon jigéen ñi ci foofu lañ war a nekk waaye suñ ko gënee wàcce ba sunum réew mi ci Sénégal jigéen joué fi rôle bu am solo. soxna jaaratullahi Maryam 33 ans la dund réalisé loo xamante ni nit dund na 50 ans réalisé wu ko. Maam Fawade Wele ak dundam yàgg na waaye mu indi koo xamante ni mën nañ ne su nit ñi nekkee di wasifa laa ilaha illallah di jóg moom ma kon ñooñu dañ leen a war a wormaal waaye dem ba mujj yàgg mel ni valeur yëpp daan naaw jigéen mujj yàgg doon objet mujj yàgg doon produit jigéen mujj yàgg mel ni koy sàmm boppam jigéen mujj yàgg mel ni ku xamatul boppam jigéen mujj yàgg mel ni amatul benn valeur jigéen mujj yàgg mel ni morceau boo xamante dañuy ñandu sànni dem bay exposer saw yaram ci devant public dem bay wane sa bopp ci ay góor yoo xamante ni léewuñu la dem bay taxaw di jaayu sa bopp naan maa mel nii maay miss fii maay miss fële jamono kon yàqu na valeur ya ñu suñ mag ñi yare woon tàmbale naan naxasaay muy mel ni la yonent bi alayhi salaatu salaam waxoon daan ne mujjantelu jamono kersa day naaw te kersa naaw na ndax jigéen bu njëkkoon daan na protéger wu yaramam ndax yonent bi dafa wax ni jigéen léppam awra la ba mu des lan xar kanamam ak ay tikki njaraam tey nag xar kanam ga ak tikki njara ga sax moo gën a tuuti ca lay feeñ li ci ëpp daanaka mën na ni seenu yaram ci bitti la jëm waaye waxoon na lu am solo nee na mujjantelu jamono di ngeen gis nit ku jënd yëre bu seer fay ci ñaw lu seer jàpp ni yëre la sol fekk ni yaramam yépp a ngi ci biti nun ko mën a firee sunu jamono ji suñ jëlee exemple ci tiise bi gën a seer wala bin jàpp ni moo gën a seer muy jasneer doomu aadama bi da ciy xotti lu mat 4 ba 3 mètres yoo xamante ni benn bu ne 10 000 wala 12 000 lay jar au lieu que mu ñaw ko lu jot waaye su ko ñawee ba pare soo ko gersoo xool ko amul benn cëram buy sàngu léppam ci biti la jëm foo toolu di ko xool da ngay gis ne yaramam bépp a ngi ci biti ndax kooku sànginaw yaramam ndax kooku jàmmonte nag ndigal yi ko yàlla joxoon te montage ca Madinatul Munawwara ba borom bi alayhi salaatu wasalaam ba borom bi tabaraka wa taala wàccee ab aaya ci yonte bi alayhi salaatu wasalaam ni ko say jigéen nañu muur seen bopp jigéen ñi waroon yonte bi alayhi salaatu wasalaam yëpp nee nañ bi aaya bi wàccee kenn ku ne dangaa dagg si sa lëfu sër wàcce sa yére muur sa bopp ni bis ni ki tey sama kawar dootul feeñati
ndax xawra la saa yu feeñee rek am na loo xamante ni yàlla mën na la koo xañ ci sa dund. kon suñu jigéeni dëkk nan bañ a def seen bopp ay produits, suñu jigéeni dëkk nan bañ a def seen bopp ay objet, suñu jigéeni dëkk nan bañ a matérialisme, nan bañ a gis alal ba tax ñu jiital seen ngor. li olof naan ku mara naan soo naanee potit su robinet ubbee nga rus. ñoo ngi naan potit nag te robinet léegi mu ubbi te saa yu ubbee ñu am problème te problème boobu nag du ñu am fenn fu ñu ko joytoo ci àdduna. ndax ka la cay puus naan la defal waxal su doon mooma ndax dina def, ndax dina wax, ndax dana ko jëf, ndax am na fit wi. te moom mooy njëkk a xaar nga échec ba mu reetaan la, mooy njëkk a xaar nga daanu ba mu ne daa toppoon bakkanam, mooy njëkk a xaar nga ñàkk ba mu ne ay mag ko yéene. dal leen jàmm ci Kër Bamba Imo. Kër Bamba Imo mooy seen agence immobilière bi nga xam ni dafa spécialisé wu lool ci kuy jënd kër. képp ku bëgg jënd kër ci Touba ak ci réew mi yépp ñoo lay gunge. location kër ñoo lay gunge. waaye it nga am sa kër gu rafet defar ko ba mu yànj bëgg ñu gérer la ko ba mu baax luweel la ko di la verser sa xaalis ñun ñooy Kër Bamba Imo fii ci Touba. Kër Bamba Imo fii ci Touba spécialiste lañu tamit ci ay terrassement de maison wala boog terrain plan bâtiment construction de maison lépp lu jëm ci immobilier jokkoo la Kër Bamba Imo. waaye nag dañu am agence de sécurité sénégalaise pour gardiennage. dëgg la dañu lay luweel sa kër waaye dañu koy garder de dara du fa yàqu. sécurité ñun dañ ciy dox ci entreprise bu wér te wóor. am nañu it service sous transfert d'argent, assurance de véhicule, toute branche. Suñu siège mi ngi nekk fii ci Ndakaaru fii ci marché Dalifort 77 339 88 55 wala 77 233 36 17 wala 33 832 37 18. suñu succursale ba nekk ci Touba maanaam suñu place ba nekk ci Touba 28 janook route nationale bi ak station Mac Kër Bamba Imo 77 446 23 40 wala 33 978 40 89.